Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoor TV, Pastoor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoor TV. nga jógee réew ma ñëw toog defe naa yàggul sax ñu jox la combat sa diggante ak Mbaye Gouy Gui nga daan Mbaye Gouy Gui jox la ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione nga ruube ko ba pare ci biir stade bi ruube policiers yi fa nekkoon ndax loolu yoon la jamono ji fi ñu toll nii defe naa yow kese yaa fi mbër boo xam ne yaa fi nekk di ruube dawloo policiers yi du nekk def ko Zarko loolu yoon la. non mais yow boo bëggee dégg-dëgg Zarko mooy làmb Zarko Grand Yoff mooy làmb ñun ñooy ñëw làmb rek làmb ji neex loolu yàlla def na ko ñun ñooy làmb quoi loolu rek laa la ci mën a wax te. mun nga ni mën nga daan Baye Mandione. waaye yow c'est le cadet de mes soucis ni ma ko doon waxee moom laa koy waxee ba tey Baye Mandione daan Baye Mandione moo gën a ndaw ci sama bët daan ku dul moom sax billaay walaay balaa mu doon neex jour boobu mu nekk Bombardier wala mu nekk Balla Gaye wala Eumeu Sène ñoom ñëpp ma dëpp leen yow tamit loolu c'est le cadet de mes soucis xam nga maa ngi ko doon wax gëmuñu ko nee woon naa leen mbër bu ci bëreeg Modou Lo jàpp la malmené la man su ma la jàppee dama lay caw. loolu foo ko teg te loolu ci bëre laa ko teg ci bëre parce que man ak Modou Lo dañoo jàngandoo bëre man ma jàngandoo ak moom bëre nag ba moom mu nekk roi des arènes kon mbër waruma jaaxal. mais léegi da nga jubóog Modou Lo lu tax loolu. non mosuñoo xuloo. non yow xam nga temps yi ñu fi ñëwoon noonu daan moom nga daan attaqué rek. mosuma xuloo Modou Lo émission boo def attaqué ko. non c'est pas l'attaque du attaqué ñaax sa xarit loolu dara nekku ci. foofu rek laa yem ñaax xarit la ba léegi quoi. ba du mës a dañ c'est un ami à moi c'est un ami d'enfance donc loolu du mës a dañ la preuve dama lay wan fii léegi benn photo boo xamante ni yow ci sa bopp da nga naan ma Zarko mais photo bi ban at la yow sa bopp boo mu waxee photo bi ban at la man dinaa noppi léegi. ñaar moom yàgg ngeen. non mais dafa yàgg. mais jamono jii kay lañ wax. non musul changer musul am jamono musul bañ a am jamono. xam nga ni photo bi su ma la nee kan moo fi Modou Lo doo ma gëm ak kan moo fi Zarko doo ma gëm. waaw mais lii ana yàgg la parce que yow xam nga 2 ans bi nga ñëwee noonu xam nga léegi mat 2 ans. dëgg la gars yi ñu ngi koy gis. donc amul loo xamante ni kon kii da nga ko koy iñaane. kon ñoo ngi xaaraat pour nga demaat parcelle. doo fële. parcelle. waaw ci écurie bi. dem def falan bokk ci écurie bi ba tey wala ngay dem foofu di fa mbapat. non di fa contact. contact pour lan. comme mu loo amee combat ngay dem di ko jàppale noonu. loolu mun na nekk mais man ma demaat parcelle loolu c'est impossible man je suis fier de Grand Yoff et je mourirai pour Grand Yoff et je resterai toujours pour Grand Yoff man du ma génn Grand Yoff di utiwaat leneen Grand Yoff ci xol leneen dajaa xajul ku fab leneen nag teg ko ca da ngay yàq sa xol. ndax Grand Yoff jamono ji mën na am ku mel ni Zarko wala ku ëpp. ku ëpp Zarko maanaam koo xamante ne tey def na loo xamante ne yow defoo ko ci làmb ndax mën naa am tey Grand Yoff. si am nañu relève bu baax boo xamante ni dal na suñu xel ku ci mel ni Góor Fit ku ci mel ni T-Max ku ci mel ni ñoom Bato ku ci mel ni ñoom Saliou Mané ñoom Mbaax ñoom Mobile ñoom Fourière boo yooyu yëpp c'est des relèves yoo xamante ni dal na suñu xel te làmb dañu mooy la ñuy wax rek du biir day xëy rek wasin te suñu xel a ngi ci ñoom bu baax a baax pour ñu ñëwaat bu baax a baax ci làmb ji. sama grand Nandi Fall. Nandi Fall aussi mi ngi fi ngi ci liggéey bi loolu. ba léegi bëreegul de. non c'est parce que gars yi ñooy moytu Grand Yoff rek parce que xam nañ li nekk Grand Yoff parce que Grand Yoff mbër mun nga daan mbëru Grand Yoff mais doone mukk dóor naa mbëru Grand Yoff ba mu daw c'est impossible parce que mbëru Grand Yoff du ñooy ragal. mais nga jógee ci Baye Mandione ñu war laa matul 2 mois gars yi jox la avance su Ada dafa mel ni yaa ko bëggoon yow si boppam yaa ko bëggoon. non man depuis ma nekkee Paris xamoon naa dinaa bëreeg Ada Fass depuis bi ma demee di préparer waxuma la Baye Mandione de bi ma demee di non asafurla Baye Mandione bi may préparer Baye Mandione bi ma delloo noonu xamoon naa ni dinaa daan Baye Mandione xam naa ni dinañ ma jox Ada Fass xam naa ni aussi dinaa ko daan bu neexee yàlla si. moo taxoon nga jël avance bi. waaw mais c'est parce que avance bi dafa nekk avance boo xam ni jar na jël fekk avance boo xamante ni staff bi waxtaan nañ ci ba ni lii nii c'est bon combat bi baax na ñu waxtaan ak promoteur bi après décrocher combat bi. mais man li ma jaaxal mooy ay doomu dàngu ñu ëpp Ada Fass palmarès ay Garga 2 ay Quench ay Diène Kaïré ñu ëpp Ada Fass li nga xamante ne tey moom mooy carrière mais la moo tax nga bàyyi ñooñu ba pare jël Ada. parce que Ada Fass moo leen gën njëkk. ci njëg bi ngay xool. waaw dañ ñëw pour liggéey ki naan bii ñaata ak ki naan saam ñaata du nu benn
kon yaakaar nga ni boo bëri ñee ak boo bëri aada li ngay bëri aada mooy ëpp li nga bëri maanaam boog làmb yee bu ma ko jëloon làmb bii nii ma jël nii tëgg na làmb yooyu ñaari yoon kon amul sens dañ ñëw fii pour liggéey ñëwuñu fii pour tourner autour du pot parce que Zarko dafa bàyyi Europe ak li mu àndal comprendre nga donc dafa ñëw fii pour liggéey dafa ñëw fii pour dimbali ay nitam dimbali ay famem dimbali ay njabootam loolu moo ko fi indi mais pas tourner autour du pot. xam nga Ada Fass. baax a baax xam ko moo tax ma jël ko su ma xamuloon kon du ma ko mus a jël mais xam naa ko baax a baax. ay champion la fi daan de. waaw ay champion la daan mais champion yi duñ Zarko. te xale li muy traîner ful jamono ji pour daan ko du yomb de Ada. yee dama ni la fii ay moromam jaar nañ fi Siteu jaar na fi Sa Thiès jaar na fi Gouye Gui jaar na fi Ada Fass jaaxaluma wallaay bu arbitre sifflé nga xam ni fii doole doxul jàmm booy comme min woni baakan sa jagi mi jagat sa jagaani mi jagat saari mi arat sa araani mi arat booy wat seesa tan ñelaande o arat de min wiima noon wata xëpp ay pël la wala. non ay pël laaxo laax da lay buddi ba ca kaw teel la ci suuf de. non lépp lu mu mës a wax ci face à face da koy def. gisoo li may naan nii xanaa goyaaf la dérangé wu ma sax billaay walaay de wax jee fi nekk nii rek dérangé wu ma sax damay rendi jéggi man buuse màkka laa damay rendi rek jéggi lu sama kanam dama koy jëli du yóbboo bi moo may téye. nga ne xam na lu baax de ndax bu demee bay tudd sa tur dëgg-dëgg. kon kooku xam naa la sama tur loolu Sénégal aada moo ko mujjee tudd man mbër yi ma tudd yëpp man sama tur maa yore tur boo xamante ni mbër mënumaa téye sëriñ mënumaa téye ci àddina man ajuma jàllo laa tudd sëriñ mënumaa téye ci àddina mbër mënul yóbbu ci sëriñ ci àddina ba mu gàllaaj ba mu téye ma parce que sama tur moo sell kenn mënu ko téye na wëri ku ko neex nag man xam naa ni ci loolu la ko yaakaar te mënu koo am ah ci ma njàkko moo wala ni mboos ma njàkko Grand Yoff du am dara nga leer. mais ndax mën ngaa roubé Ada Fass comme ni ngay roubé ñoom Mbaye Gouye Gui. non c'est le cadet de mes soucis yow. du xale bi ngay roubé de. non déggoo ma de roubé ko moo gën a ndaw ci li may def te moom li may def moom du ma ko wax man li may def man xam naa ko du moom moo ma koy wax. ci mën nañoo xaar bopp mbaam bi. non kooku force la u kambe bi par force day ñëw mënu ko bañ waaye tamit Grand Yoff mënoo dugg Grand Yoff nga ni bopp mbaam bi du ñëw wala graisse mbaam bi wala diwlin bi c'est impossible wala croquette bi force am bu ñëw dafa leer mënul ñaax. mbaam mën nañ ci xaar dóor mu daanu. bu amul sens dëgg bu nekkul bu toppul média yi di wax nii wax ji bu bëriwul mun nañ ko indil bëre kese mais bu wax ji bëree dañ koy duma ba mu toogal boppam barke Serigne Saliou. loolu yomb na nga def ko Ada Fass. moo gën a ndaw mais yow tamit yow Mbaye Gouye Gui du moroomam sax. non Mbaye Gouye Gui bokkul ak Ada. du moroomam Mbaye Gouye Gui booy jaawale Mbaye Gouye Gui ak Ada moom da ngay jum moom ndax Mbaye Gouye Gui bokkul ak Ada Fass. wallaay la Azim Mbaye Gouye Gui ko gën a sañ ëpp ko kàttan dàq ko bëre billaay wallaay te li ma ko teg man àttanu ko maanaam boog moom amul maturité boo xamante ni man mun na ma canaliser ci làmb amul maturité boobu te man pour nga canaliser ma ci làmb foog nga am benn maturité foog nga am benn nuñ koy waxee mental de fer boo xamante ni di nga mun a maîtriser Zarko mais moom amul boobu noonu seulement en lui regardant xam moom man ci moom xam naa fan laa koy jaar te xam naa faiblesse am te laalante wuñu. waaw da nga ko yàgg a suivre wala lu mu demee noonu. yàgg suivre amul combat bu ma seetaan yow koo xamante ni comment dirais-je Onde le Fou moo lay dóor ba nga daanu. non temps yooyu dafa fekk mu ñëw di jël Zarko temps yii dafa fekk mu am ci ay problème mais boobu la gën a neex bii lay gën a metti nag yow nga ñëw fekk dofu Grand Yoff bi nag da nga koy jël koo xamante ni xamul bu ñu bojj ak bu ñu boxam dem ngénteeg la yemale ak dem dëj parce que foo si dem ceebu yàpp ngay lekk nga ñëw jël kooku saa yow da nga bëgg yoxot sa bopp problème. da nga koy napp nii quoi Ada bokkul ci ñi ngay napp nag de. waaw mais bu dee jën la ma napp ko nag mais bu dee nit la nag du ma ko napp dama koy duma daan ko. mais noo gisee problème yi ci diggante Fass ak Grand Yoff ndax keroog passé gis naa TikTok bi ay booy Grand Yoff dem ba Fass jëli drapeau Ada Fass ndax loolu dindi ay problème ñu bari nag ni Zarko moo leen yónni ndax loolu dindi ay problème. non booy Grand Yoff yi demuñ ba Fass jël seen drapeau de. drapeau Ada lañ jël. non booy dañ si période campagne bi la comprendre nga booy romb fa ak ak benn gaayan boo xam ne Grand Yoff la nekk di ñu dem foofu di meeting booy gis leen tàmbali leen sànni ay xeer coow li jóg comprendre nga ba ñu gaañ fa ay jigéen waa Fass yi gaañ fa ay jigéen booy tamit fippu dal seen kaw nangu seen drapeau indi ko ñoom ñëpp ñu daw Ada Fass mi ngi woon foofu dafa daw booy jël drapeau bi indi ko loolu kese la mais nekkul loo xamante ni lu booy demoon uti ji la
ndax loolu yoon la du indi ay problème yu bari. ci ñaari camp yëpp benn du ci yoon benn du ci yoon waaw ci ñaari camp yëpp benn du ci yoon benn jaaru ci yoon man Zarko new woowuma kenn ci pour mu dem ci làmb ji pour di def violence loolu aussi moom aada dama ko ci wax pour mu wax ak supporteram yi pour mu sensibiliser nitam yi ñu jéem a jël coow li fay ko ñu xam ni làmb ji man la ak Ada Fass du supporter yi parce que buñ ci dugalee supporter rek mun na dégénérer te mun na yàq image yu làmb aussi donc moom dama koy wax ne pour mu wax ak ay supporteram pour ñu dal xam ni làmb ji mun nañ wax nag mun nañ wax mun nañ commentaire mun nañ def lu leen neex mais ñu bàyyi saaga yi bàyyi xasta yi bàyyi yenn détails yoo xamante ni du làmb li ñuy wax yëpp bu leen neexee nañu ñaanal Ada Fass bu leen neexee nañ ne Ada Fass mooy daan bu leen neexee nañ ne Zarko du dara bu leen neexee nañu wax lu leen neex anyway moi j'accepte mais am na loo xamante ni mun na si bañ a egg quoi quant à ay supporters yoo xamante ni dañuy nekk di wax yenn wax yoo xamante ni c'est irresponsable sur les réseaux amul njëriñ quoi amul sens amul bopp amul genn li am solo mooy ñu préparer wu ñoom ñu préparer seen mbër waa Grand Yoff préparer seen mbër ba le jour J le 15 ku ci yàlla may ndam ñu xam ni moom la yàlla may ndam te incha allah yàlla nañu yàlla may ndam le 15 incha allah ñuy ni ko Grand Yoff feete ko biir Grand Yoff. le 15 kañ la combat bi. 15 janvier d'après si lu promoteur bi wax. 15 janvier. si. yaa ngi waajal pour demaat mën nañ ci xaar dem Europe pour nga waajale waat. combat bi jaralu ma dem Europe maa ngi fi. moo tax jaralu la dem Europe Ada ngay bëreel de. jaralu ma ko parce que du loo xamante ni lu diis la quoi jaralu ma dem Europe. yow da nga oyofal Ada te Ada boo xoolee combat bi mu am yëpp boo xoolee li muy wax ci face à face bi noonu lay wax loolu lay bëree. waaw mais loolu ñeneen ñi la loolu du Zarko moom boo amee ñeneen mu nga wax lu neex mais boo amee Zarko di nga changer discussion di nga yokk sëriñ di nga yokk mboq. ku daan Tafa Mbër daan Jokkel. waaw yow daan Colifay numéro 2 daan Ardo. bi may dem di bëre Fatick ci Mbapati Jokkel moo ma doon toogal ci mukaay. ñu daan ko. mais loolu du dara ñun samay doom lañu. si. papay Ada ñaata at nga magee Ada. waaye Ada man est-ce que magee ma ko ay 75 ans yooyu noonu mun na bëri de. mais temps yi dama gis temps yaa ngi ci forme de temps yi gars yi ñu lay dóor ay pono. déggoo ma de moom musul jóge ci forme. moom yow jël Ada rek tax na ngay liggéey yu métti yi. yow looy wax nii ban liggéey yow man Ada indiwuma Sénégal de non man roi des arènes moo ma indi Sénégal te incha allah rabbi fii balaa ñuy dugg 2025 nga dégg Zarko roi des arènes. bu ma loo téye doo ko jël de. non Modou balaa boobu mu libéré balaa boobu mu bàyyi te da nga koy ñëw jël bu neexee yàlla. loolu moo ñu delloo si waat Sénégal mais pas Ada non du Ada c'est le cadet de mes soucis c'est. noo gisee làmb démb ji. waaw làmb démb ji moom neex na trop neex na ñu ngi féliciter fils de Balla ñu ngi koy féliciter def na làmb ju extraordinaire di encourager Gora Sock di ko wax ni lii mooy làmb tey da ngay bëree daan suba nga bëree daanu nu demaat liggéey rek xam ni làmb kese la amul leneen. di encourager aussi Gris Bordeaux di ko wax na continuer waat liggéey parce que am na boo yoo xam ni seen xel mi ngi ci moom di féliciter aussi Balla xam nga ci di ko ñaanal tamit yoon mu nice mi ngi préparer waat beneen combat donc di wax aussi tamit képp koo xamante ni ka Haalpulaar rek men heɓi combat minen Ada Fass oɗo ñalande kinse ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow makko onon bandiraɓe Haalpulaar en di ñaan ñëpp rek joolaa yi séeréer yi bambara yi njaago yi pepel yi susu yi bàyyiwuñu kenn ñi ngi wax ñëpp ñi ngi leen di tàllal loxo nañ ñu ñaanal képp ku yeewoo Grand Yoff rek ñi ngi lay naan nga ñaanal ñu di sàkk si yow ñaan yàlla defal ñu ndam lu sedd guy ci Ada Fass. looy tàggatoo. waaye li ñuy tàggatoo rek mooy encore une fois di kontaan bu baax a baax si si Castor TV ak les jumeaux fashion di kontaan bu baax a baax ci seen nit ñu ganalee di kontaan bu baax a baax ci écurie Grand Yoff mbooloo di kontaan bu baax a baax ci l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di tàllal loxo képp koo xamante ni doomu Grand Yoff nga ngeen ñëw jàpp ci écurie Grand Yoff ñëw jàpp ci làmb yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté ñoom comment dirais-je kilifa yi daal kilifa yëpp daal bàyyiwuñu kenn ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw
ñu ñëw jàpp ci combat yi di kontaan bu baax a baax ci sa gars yi nga xamante ne ñu ngi ciy jàpp ñoom Alain ñoom grand Félix borom tandem gars yëpp bàyyiwuñu kenn di gërëm aussi surtout monsieur le ministre du sport Matar Ba di ko gërëm bu baax a baax ci li nga xamante mi ngi koy jàppale sport bi rawatina man mi nga xamante ni damay def sport nekk mbër di gërëm ñëpp daal bàyyiwuñu kenn surtout sama gars yi nga xamante ni ñu ngi Paris ñoom Bouba Diawo ñoom Max bu Zarko ñoom Djibi Dia ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ngeen. ok merci beaucoup kontaan ci moom kooku mooy Zarko waaye dañuy nuyu nag ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy suivre Kaso TV ndaxte Kaso TV site la bu mag boo xam ni dañuy yëngatu ci fànn yëpp muy wàllum làmbu actualité jamono yi dañuy nag koo xamante ni mooy El Hadj Mansour Sarr bu nga xamante ni surtout El Hadj Malick la di ko nuyu bu baax di ko ziare di ko ñaanal yàlla saa borom defal ko jàmm di nuyu nag El Hadj Alioune Camara di ko nuyu bu baax moo ngi fële sa Kasoor wax dëgg yàlla nekk ci yeewu askan wi di jàppale ñi nga xamante ni ñooy waa Déthié Fall ñooñu noonu wax dëgg yàlla di ko ziar bu baax a baax di ko wax nag yàlla na jël li nga xamante ne moom mooy maire Kasoor wax dëgg yàlla nit ku baax la xaritu Daouda Kaso TV la di papaam di léppam wax dëgg yàlla di ko nuyu bu baax a baax di nuyu nag ñëpp koo xamante ni yaa ngi suivre Kaso TV di nuyu nag waa seetu làmb ji groupe seetu làmb ji xam naa ni moom dinaa ko ci dugal ndaxte bëri na fa ay xale yu fa nekk di yëngatu ci wàllum làmb bëri na fa ay kilifa ay ku ci mel ni tey Alaaji Fadam maa ngi koy bégg bu baax Lamine Lutte TV di ko bégge di bégge nag Jaw Fara sama manager maa ngi koy bégg bu baax a baax di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi suivre Kaso TV jaa ngeen jëf gaay Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV